non yaa ana bi surnom la. waaw Diarra Niass moo ma ko jox. réalisatrice. sa taaw. waaw ñëpp xam maa ngi moom tamit nag macha allah. Zeyna nga baal ma de ndax li xew démb laa xool lu mu nirool xaw ma ko en tant que doomi jullit di fanaanoo ku nekkul boroom këram. non yomb na yombul. c'est parce que yombul ndax nekkul woon ci ni yaakaar moo ne sama mémoire loolu yëpp dina ci mën a ne. yomb na ndax ki ma nekkal muy Diarra Niass moo ma ko yombalal. di def ak man ndànk di wax ak man ndànk ba tax tey loolu yëpp dugg ci sama bopp. waaw xalaas moom ñaari épisode marqué lañ ma ci. muy ban ak ban. liñ ko def jëm ji moo ko def. ah. waaw. non. 300 000 yi ma la jox mbaa doy na. muy toroxal sa yaay ak naawtal sa rakk. sama benn tante bu nekkoon benn baraak mu nekkoon ak rakkam mu naawtal ko rakk ji naawtal ko contraire bi la def rakk ji naawtal ko ba mu dem Mali ba foofu la mujj gaañoo. yow laay waxal bu ma xool da ngay yëndu. damaa xam ne kii nga xam ne dëkk ak dëkk la jóge ñëw di daan dooleem li mu am ak néew nga di ko jël foo ko teg. beneen bi dama gis ku taxaw di saaga yaayam di xeex ak moom di jël ay ban di ko sànni def yu kenn xamul te man sama yaay sax bu feebaree damay feebar ma jàpp ne kon kooku amul xalaatu àddina te xalaatut ëllëg nekk ci jàmm ndax na koy leer ne rek doomam dina ko fay loolu mu def. non damay nangu loolu c'est parce que man ki ma nekkal muy Diarra Niass man mën naa wàcc yàlla ne am na ñu man fii am na ay góor yu mu man ay góori góor c'est parce que man ba ma dalee jouer ak Diarra ba léegi Diarra di bind may tourner musuma gis ñu tourner ba ci digg bi mu ne xaaral fàtte naa nangam wala indi leen kaye bi ñu ubbi ko xool musul am macha allah. léegi nag mi ngi nii yaa ngi nii xëy na ndax boo waxee moom dana la dégg. mais lan lay def. dugal ay góor ak a génne. non bu ma ko doon yokk dama naan ko rek na gën a jàppalewaat ndaw ñi comme ni muy def ndax moom tournage am xoolut ku am xoolut ku amul xoolut ku rafet xoolut ku ñaaw macha allah. non man ñii di nga naan Diarra yombuta liggéeyal ñooñu duma leen déglu c'est parce que ak Diarra rek liggéey amul tournage amul dara amul day kaf day ree day bége mais bu tournage amee man dama koy wax naan ko sax bu jaree nga jël yar dóoreel. Moussa convaincre na Ibrahima ñëw teg la ci yow mi Sam Thiat nga xam ne ci yow laa amoon yaakaar Moussa dëngam moo tax ma koy def li ma koy def. non xalaas bëgg naa mu jeex bëgguma mu jeex bëgg naa mu jeex c'est parce que yërëm naa réalisatrice bi ndax fii amul benn demaguma nag benn maison de production te yàlla bu ma fa demit je préfère rester King Pro waaw mais da ngay taseeg yenn artistes yi ñu naan la boo demee ci maison de production bi añ da lay të wala reer da lay të benn affaire te fii da ngay añ da ngay reer da ngay ndékki transport ak lépp ci biir bëgg naa tamit xalaas jeex ci yow nga noppal sa mémoire benn laps de temps waaw c'est parce que nit nga macha allah. waaw maa ngi nuyu ñëpp waat ziyaaraan ñëpp rek di leen wax ne maa ngi bëggee samay fans ñëpp su ma amee fans tey c'est à cause de Nafi Mbaye macha allah nuyu tamit sant Fadel Alassane ñoom ñëpp ndax ñoom tamit ñooy def li tax nit ñi ñuy génn ñu di ñu gis bay kontaan macha allah kon yal na yàlla wéral cër yi yàlla def jàmm King Prod ci kaw ci kanam.